شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki yàlla minu moom ñuy ay jaamam dañoo sàkk ngir ñu jaamu ko kese nag mu wàcce ñu àdduna ngir ñu jaamoo ko fi. àdduna nag di kër gudut sax, di kër guy ràpp, di kër guy raaf, di kër guy jeex ci diir bu gàtt. dinañu delsi ci ñàkk solo moom àdduna ci yeneen waxtaan insha allahu taala. waaye nag muy kër goo xam ne ni fi nit ki di nekkee ci la kërug àllaaxiram dépendre, maanaam ci la aju. maanaam moom nit ki bu nangulee yàlla li tax mu andi ko fi te nekk ca ni mu ko sante muy jaamu ko, dinañ ko fayee kërug aljana. bu lànkalee yàlla li tax mu andi ko fi dal di nekk ci li ko neex, dinañ ko fayee kërug sawara. dafa am ku ñëw ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam ne ko ya rasulallah maal mujibataan fa qaal man maata laa yushriku billahi shay'an daxala aljanna wa man maata yushriku billahi shay'an daxala annaara. yow yónnante bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy waral tàbbi aljana ak lan mooy waral tàbbi sawara? sallallahu alayhi wa sallam ne ko képp ku dee te bokkaale woo yàlla ak dara di nga dugg aljana. képp ku dee te bokkaale yàlla ak dara rek di nga dugg sawara. kërug aljana nag mbokk yi jar na sànni àdduna fële ak bépp bànneex bu fi nekk, wan leen gannaaw ngir man koo am. mbokk yi aljana mooy payug jullit bi won àdduna gannaaw jublu boromam ngir bégloo ko. mooy kër gi sax ba faw, di kër gi mu dikk awliyaa yi ak ñi sax ci jaamu ko. muy kër gu kawey daraja lool. daraja ji gën a kawee ci aljana nag mooy firdaws. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aljannatu mi'atu darajatin maa bayna kulli darajatayni minhuma kama bayna alsamaai wal ard. alfirdawsu a'laaha darajatan wa minha tafajjaru anhaaru aljannati al arba'atu wa min fawqiha yakunu al arsh wa ida sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdawsa. mu ne aljana téeméeri daraja la, diggante daraja june ak moroomam toll na ne diggante asamaan ak suuf. firdaws nag mooy daraja ji gën a kawe, te firdaws fa la ñeenti dex yi di balle. ci kaw firdaws fa la arash nekk. bu ngeen dee ñaan yàlla dee leen ko ñaan firdaws. loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax. këri waa aljana nag seenu dàqante, seenu gën a neexante mi ngi aju ci ni ñu rawantee woon ci gëm yàlla biñ nekkee àdduna ak seenu sellal ak seeni jëf yu baax. mbokk yi aljana la fa nekk ci xéewal, ci lu rafet, ci lu neex, ci bànneex, bët mësuta gis lu ni mel, nopp mësu ko dégg, xel mësu ko xalaat. luñ la ci wax rek la fa nekk kawe na ko lool lool lool. kenn mënulaa melal aljana ba dab melawa dëgg-dëgg. kon ci li ñu nettali di ñu misaal aljana mooy ne pale ya nga xam ne moom la subhanahu wa taala jagleel waa aljana or ak xaalis lañu ko tabaxe. boo jàkkaarloog ñoom rek sa xol day fees dell ak mbégte. xeetu suuf sa misk la ak zafaraan, xet ga nag neex lool, sell lool, am doole lool, ba nee ñu mën ngaa dox lu mat 40 ba juróom-ñaar fukki at te teewut xet ga di agsi fa yow. nekk na ci aljana jardin yu yéeme yu am xeeti garab ak i meññat yu wuute te bari lool te neex ba jéggi dayoo. nekk na ci aljana ci ay xeeti ñam ak i naan yu kenn mënta misaal. ay xeeti picc yu rafet ci jardin yi, rafet lool ci bët, ak i rab yu taaru. boo leen dee xool ci jardin yi sa xol day neex.
nekk na ci àjjana ay dex yu bari te wuute. bokk na ca dex yooya dexug lem, dexug soow, dexug sàngara. waaye lem ja, soow ma, sàngara sa yépp wuuteek yi ñu miin fii. ñoo leen dàq fopp, saa su ne dañuy gën di neex te duñu soppeeku. am na fa ay eau de source, maanaam ay source yoo xam ne day génn ndox yu neex, maanaam ay bëti ndox. bët yooya bokk na ca bu ñuy woowee aynul kaafuur ak aynu tasniim ak aynu salsabil, ñuy ay bët yu neex ndox. ku dugg àjjana sa coono jeex na, sa njàqare jeex na, sam tiit jeex na. àjjana amut coono, amut njàqare, amut jaaxle, amut tawat, amut luy metti kenn. àjjana këru bànneex la, bànneex bu sax dàkk, du daggati ba faw. amul lu kenn di jàmbat, loo soxla am ko fa saasa. amul liggéeyloo sa soxna walla sa doom. yàlla sàkk na fa xale yoo xam ne ñoo lay liggéeyal. aljana amul benn natt buñ lay tegati, amul topp kenn, amul benn jëf bu lay warati ñu naan dangaa war a def lii walla laa. waa aljana dañuy gën di rafet, di gën di bees suba ngoon. amul soxor, amul kañaan, amul mbañeel, amul tooñ. bala ñoo dugg aljana la ñuy nocci yooyu yépp ci xol yi. wa nazaana ma fi sudurihim min ghillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. jullit bi nag bu duggee aljana dina fa am pale yu bari, rëy te rafet lool. di fa am waxtu wu ne ay ñam ak i naan yu wuutee ci lépp. te waa aljana lu ñu lekk-lekk du ñu dem wanag, lu ñu naan du ñu tuur ndox, du ñu tifli sax, dara du leen fa soof. booy génn àdduna yóbbaale ngërëmal yàlla na la leer ne làq nga xéewal gu xéewal féetewut kaw. boo duggee àjjana amul benn bànneex bu sa bakkan di soxla te doo ko am ak lu mu mën a doon. mooy li tabaraka wa taala wax: wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lahum fiha ma taddaun nuzulan min gafurin rahim. bokk na ci ye góor ña di bànneexoo foofa xuurul ayniya. xam naa jigéen ñi ñoom tamit dinañu laaj, waaye ñun nag, waaye nañu xam ne ñoom it yàlla dina leen fa defal luñ dut ñeeye góor ña ci seen xuurul ayniya. bokk yi xuurul ayniya seenu taar amul lenn lu ni mel. subhanahu wa taala nee na ka amthali lu'lu'il maknun, da leen di nuróoleeg perle blanche yu set wecc rafet lool. ñu nëbb leen bët yi ak ngelaw li ak jant bi. mu ne noon yi nag la xuurul ayni yi nuru, dañoo taaru lool, amuñu benn ayib. seen melokaan yépp a mat ci taar bu amul dara lu manqué. boo leen xoolee doo gis lu dul lu rafet ci bët, neex ci xol. dañuy set wecc ne safiir, yore weexaayu perle marjaan. moo tax yàlla subhanahu wa taala ne ka annahunna al yaquut wal marjaan. dañuy soppanteeg seeni borom kër lool, duñu màggat mukk, te saa boo joteeg ñoom ñu delluwaat jànq. mooy li subhanahu wa taala wax: inna ansha'naahunna inshaa'an fa ja'alnaahunna abkaaran urban atraaban. amuñu fiiraange seen diggante, duñu bañante, duñu añaanante ci seen biir ñoom xurul ayni. dañoo sell laab ba duñu gis mbërëg, maanaam duñu gis règle, duñu tuur ndox, duñu dem wanag. mooy li subhanahu wa taala wax: walahum fiha azwaajun mutahhara. duñ fiir, duñ lor seen borom kër, duñ ko tooñ, duñ bëgg keneen ku dul moom, ci moom la ñuy yem. duñ charmer keneen moo xam ci xet wala taar, duñ génn seeni kër. suñ borom a ko wax: fiihinna qaasiraatu tarf ak xuurun maqsuuratun fil xiyaam. seenub taar nag moom day jommal xel, da ngay mën a seetu ci seenu yaram. sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci ñoom bu feeñoon ci suuf si, kanamam gi dina leeral diggante asamaan ak suuf, feesal ko dell ak xet gu neex lool. te seen muuraay yay tege ca seen bopp ya moo gën àdduna ak li ci biir. xam naa li ñu mën a wax ci àjjana bari na lool, waaye ngir bañ a guddal dañuy yem ak yéen foofu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون